auzu billaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim wa min kulli man lam yuhibbani mina rijaali wa nisaa'i wa inni a'uuzu bika wa zurriyataha mina seytaani rajiim rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruuni. mbokk yi déglu ak a seetaan Kollere TV maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp seen tur ak seen sant. tey jii nag ñu bëgg a waxtaan ak yéen ci menn mboor bu soobee yàlla di ngeen ci bég lool ndax cosaan la ca yeete na waaye dafa doxoon ci diggante ñaari xarit yoo xamante ne danoo fasante kóllëre ak seeni xarit yi ci dëkk bi waaye àdduna di dox ba kóllëre ga ñoom ñaar dong ñoo ci dese kóllëre gi ña ci des ñépp fecc nañ kóllëre ga waaye ñoom ñaar ñi ko dese yàlla dogal na bu dee ci li ñuy wax cosaan bokkuñu xeet waaye kóllëre moo leen boole. mbokk yi ki leen di defal seen wëpp bi nag mooy Baye Cheikh Gaye Ridial bëgg Fallu noo ko boo ko bëgg waaye ni ko goney waxe alliance Baye Maado wala alliance Baye Fekke ci série yi ngeen di seetaan ci Sango Gouma TV waaye tey jii Kollere TV lañuy defal wëpp wi. mbokk yi ñaar ñi dese kóllëre gi di ko sàmm yàlla may na leen weexuwaay yu am solo. kenn ki mooy chef de village sa tund wi yépp. ki ci des yàlla dogal na moo xaritam bi ku ci yow moromam ba seen ka ca des dangay noppi. danoo jàppante te yàlla dax. mbokk yi yàlla mi am ab dogal ca dogalam ya nag def na ki nga xam ne mooy chef de village bi ñépp déggal nañu ko. cër bi mànkiwul ndax baayam da koo dénkoon ne ko saa bu la yàlla mayee doole koo ëpp doole moo xam dooley biir la walla ju biti foo tollu dee ko wan liŋ ko mënal waaye bul ëpp doole nit di ko wan liŋ ko mane. dénk ko ba muy ñetti yoon mu doog a faatu muy dem bañ takkal ko ndomba tànk bii mu jiite gox bi. mbokk yi xaritam bii nga xamante ne moom la nekkalit yàlla suturaal na ko ba nga xamante ne dëkk bi ak tund wi moo fi gën jabar maanaam soxnaam moo gën ci tund wi ak dëkk bi. soxna si mën naa togg lool
soxna si mën naa root lool soxna si mën naa fóot lool soxna si kàddoom neex na lool soxna si xel mi neex na lool soxna si mën naa muñ lool waaye soxnaam si li yàlla di wax li nit ñi wax na yàlla ku mu ñaagal boole ci luy kuruj da caa nekk soxnaam si tund yi yépp ak gox yi leen wër ak tund yi leen wër yépp moo ci gën a ñaaw dafa ñaaw lool ba jéggi dayo soxna si bu ñu demee ci xew yi bu ni togg moo ciy gën a neex cin bañ koy taamu waaye fu gan amee ci dëkk bi ñuy nekk ci nganale bu ñëwee bu teewee rek ña ànd ak gan ga di leen ko xoolaat xoolin wañu koy xoolin wa tax na boroom këram bi day sëngéem ndax xam na ne togg gu neex gi xàmmee wuñ ci cinam kàddu gu neex ga xel ma ak dal ga ak tontu la na mu neexe gan ñi doon ko mën a xam loolu la boroom këram bi jàpp mbokk yi mu def ko naqar lool mu koy jéema muñ mi ngi muñ waaye wolof njaay dafa wax ne koo ne duma la topp fa ngeen jëm dafa soriwut moom nag mag dénkoon ne ko muñ amutub yemukaay lu dut fu ko yàlla yamale muy baayu xaritam bii di chef de village bi ba mu ko dénkee ñu jàppante kóllëre bañ jàpp ko bu wér boole woon na ko ca loola ne ko muñ amul yemukaay waaye seytaane dañoo wax ne waxut dëgg waaye yàq na xel mi jaxasoo na lool mu ne nag tey daal day waxtaan ak xaritam bii ginnaaw lu ko neex mu soppi ko ci dëkk bi mu tëral fi sart boo xamante ne kenn dootu fi jëw waaye bi mu fi waxtaanee ak xarit bi na ko nag jàng naa diine ba xam mbon gi ci jëw moo lekk nit ñooyam xam naa itam li muy tardé leen nit yowmal xiyaam wante nag yàlla ci boppam moo bind nit ñi boyal leen kenn ku ne yaay seet fa ngay jaar sañees naa jàpp ginaar yi nag def ci ngun li waaye fii la bopp yi féete nag sañoo ko lu ma leen yilif dafa am fu ma yem ak ñoom yow saxal ci muñ mu ne ko muñ naa ba sës sama jabar ji daal saa yu génnee dem ci xew bu fa gan nekkee xool ko xooleen moom ko xool jigéen ñi moom la ñuy waxtaane ca yoonu teen ba góor ñi di ko yóbbu ca luuma ya muy jaba mu ne ko léegi nag yow loo ci def muy pexe mu ne ko dama bëggoon rek nga gëstul ma sëriñ boo xamante ne
mën naa dindi ab ñaawaay mu ne ko sëriñ bu mën a dindi ab ñaawaay yàlla bind def ku rafet def ku ñaaw ku gàtt ku njool ku nekk sa cër yow sa soxna xeebulub cëram yow nga xeeb sa cër fàtte woo ne diw jabaram mënul dara ci togg des koy wax saa su ne ca mi ngi koy muñ diw jabaram fu mu tontoo loxo dem gémmiñ ca mi ngi koy muñ diw moom ci boppam dafa xayadi salte te mi ngi koy muñ te yéen a bokk tund wi ak ñeneen ak ñeneen boo ko dee lim du ma fi jóge yow sa yàlla loolu yépp mu setal ci sa soxna si nga jàmbatum ñaawaay mbaa doo xarab suñu borom mu ne waaw baax na daal di koy tëdd feebar mu metti ko lool ba mu wopp ko ay fan lekkam sax taxu koo demee noonu soxna si ñëw ci xarit bi ne ko waxtaanal ma ak kilifa gi ndax kat dafa maw rek daanaka lekk tuuti la ci def ma bëgg nag nga wax ak moom li ko naqari mu wax la ko comme du ngeen réeroo mu dëkk ci moom laaj ko la xew mu ne ko la ma la waxoon rek lay xalaat mu ne ko lekkal te naan boobu ba tey tooguma maa ngi gëstu saa yow ma demee ci jaba ku fa am secret ku ne dinaa wax ak yow ku amut bàmmeelu biir nag du ma la laaj dara waaye gëstu naa bañ wax ma ab sëriñ bu am ijaaba ci dëkk sàngam dégg naa moom du lekk lu léwut te du wax lu dul dëgg moo tax lu mu ñaan suñu boroom mu may ko ko mbokk yi mu daat ne firaax jóg toog akub jeexaayam mbokk yi mbir mu doy waar a ngoog kon ñu xamal leen ne ñaar ñu fasante kóllëre ñii kii amul doole waaye am nag njaboot am soxna kii nag am na baat ci dëkk bi am na njaboot am na soxna am na xaalis am na alal ñu xaritoo mënoon na ne naa koy dimbali ci wërsëg di ko xelal wante nag soxlaam du ma jaral jóg dëkk ak dëkk kon kóllëre lu mat a sàmm la te kóllëre gi bañ koy fas seen baay ngi dund génn na àdduna mu ne ko kon dey ginnaaw xam nga sëriñ ba fa mu nekk nanu ko waajal ñu daal di waaj jël seenub yóbbal jël seen waruwaay ñu ko wuti dëkk ba mbokk yi ngeen bàyyi xel ci ne seen wopp bi nu di leen defal ci Kóllëre TV mi ngi tudd jaam ak pexeem yàlla ak dogalam jaam ak pexeem yàlla ak dogalam lu yàlla def nag loo ko bañ bañ asal dina am cey lu mu dugalul boo ko dee jéem xam ne doo laaw ca barsan maam Musaa Ka ko wax
mbokk yi ànd ak Kóllëre TV ci mbaalu jokkoo yi ak lënd gi fu ngeen fa dem di ngeen mën a gis Kóllëre TV muy site boo xamante ne foo dugg ci internet bi di nga ko gis lu am solo luy jariñ rek la fay dugal waaye lu dul jariñ te mën a di lor Kóllëre TV fecc na kóllëreem diggante ak loola léppi njariñ nag moo xam lul àdduna la wala njariñul alaaxira Kóllëre TV ne fasante na ak loola kóllëre mbokk yi way kóllëre yooyu ànd nañ ñoom ñaar kii am doole kii néew doole ñu jël seeni yóbbal ak seen waruwaay jëm ca sëriñ ba ñu ngay dem di dem ba mujj ñu àgg ca sëriñ ba fekk ko mu jàpp nekk ci xalwatu ñu jox leen néegub gan ba ñu dal ca yàlla dogal waa ji ku gëj a nelaw la waaye soxna sëriñ bi ba mu ñëwee ñu wax ko ne dañoo soxla sëriñ bi ndax ak ñaan mu neen moom day bu génnee néew na lu muy gàntal waaye nag day listixaar doo ko ñaan waaye ñaanam day paju aajo la tudd mbir di lu mu rëy rëy ñaare mu narta faju kooko bu doon ndax jëm si fii itam day gëlëm dana joggi ñaxuk ngëlëm taan ba du mën a ñëw waa ji daal ne tuxit àjjet nooy waat bu baax daal di tëdd fi mu tëddee for na bët ba mu foree bët lu mu gént soxnaam si rafet rafet ba dàq ci jigéeni tund ba mu woote ak sabar tund wa daje di fecc ba bët set ñu wéel di fecc ba yàgg am lu na cëpp ci géew bi neen waaye yéen lu leen tax di fecc ñu ne ko dañuy sant mu ne sant ba fàtte yàlla julliwu leen gee julliwu leen fajar tey seen pecc mii bu ngeen ko tasut bu tisbaaree du ngeen julli santu leen yàlla da ngeen di xarab képp kuy sant yàlla ba waxtu yàlla way jot nga lànk jox yàlla waxtoo woowu fàttaliwu ko woowu ci boo ne dangay sant waxoo dëgg dangay xarab kenn mënta nax kenn lu waay def boppam mu ne xifeet kii nelaw daal di koy nettali xarit bi waaye dina ko loolu de ak cant la kon kay li war a am mooy yaakaar yoo xamante ne day mel ne njortul ma ñëw man foofu laa nekk fi mu nekk nii man daal jàpp naa ne leen bëgg daan ko am mbokk yi yéen ngi ànd ak Kóllëre TV mooy site bi nga xamante ne moom ñu baax ñëpp taamu ñi bëgg xam-xam moo xam bu démb la walla xam-xam boo xamante ne ci tàng-tàng bi nga koy am Kóllëre TV daal fasante leen ak moom kóllëre
njariñee neen moom la làmboo. mbokk yi xarit bi géntam gi bi mu ko nettalee ba kii ne ko jot naa ko njortul ma jóg nes tuut biñ fanaane ba bët seet ñu andi leen ndékki ne leen nag bu ngeen noppee ngeen egsi ci kilifa gi nuyoo moom. bi ñu nuyoo ak sëñ bi ginnaaw ba ñu ndekkee mu ne leen lan moo doonoon seeni tànk. bi mu ne leen lan moo doon seeni tànk waaje ne ko man day sama xarit bi dafa bëgg ak ñaan ndax daa am lu ko naqari lool te mbiti ko mu ne ko loola moom lu manti doon moo ko xam jërumaa wax léegi daal dama leen wax sart yi. dinaa ñaan saa boroom waaye man mënuma dara yàlla saa boroom mooma kon ñaan naa ko it ne ko ñépp ñoo xamante ne seen aajo na ta faju ñooña bu yàlla buñ fi ñëw. kon li ngeen def mooy dangeen dellu ca néeg gan ba bu guddee ma fanaanoo leen. mbokk yi dellu nañ ca néegu gan ba mu fanaanoo leen def ak listixaar yëf ya jàppandi mu dugal leen xalwa def ñaanam ñaan nga jàpp ni mbokk yi mu daal di jël ñaan nga mooy ñetti ñaan mu teg ko ne bañ leen yotee seen nekki ca barab ba ñuy dalal gan ña ne leen bu ngeen nekkee ba noppi kilifa gi nee na ngeen jàll si ah yëf yi moom tabarkàlla di mbokk yi bi ñu xëyee jàkkaarloo kilifa gi kilifa gi ne leen sant leen yàlla bu baax ñu ne alhamdulilah mu ne doon leen ko ñu ne alhamdulilah mu ne doon leen ko ñu ne alhamdulilah mu ne leen saa borom nangu na ñaani ba ma nga nee ñetti paji aajo la yaa ko moom ci sa tur la nekk keneen mënu koo aajo woo ku dul yow waaye loo ci ñaan saa borom ginnaaw boo jàppee ba set julli ñaari rakk dëkk sa yaari yoxo yàlla sun borom di nga ko am mu daal di noy bu baax ranxooñ yi sotti mu fomp mbokk yi yéen a ngi ànd ak Kolere TV di site boo xamante ne njariñ yi neen moo fiy balle boo ne yulub ci benn vidéo rek nanga ko topp ba ca jeexental ba ndax li mu lëm ci biir ci ay njariñ daa bari te wolof njaay nee na yàkkamti yàqati mbaa yàqu leeti mbokk yi bi loola amee mu ne ko man de genn ñaan laa soxla genn ñaan daal laa soxla ca lenn laa soxla mu ne ko yow daal yaa ko moom yaa xam nooy def mu daal di dugg ca biir néeg ginnaaw ba mu jàppee ba noppi
julli yaari rakka dëkk ay yoxoom yàlla sunu boroom ne ko boor yàlla yow mi nga xam ne yaa bind lépp lu la neex mu am lu la neexut du am ca yaa ma womat ba ci sëriñ bii mu ñaanal ma lool nee na ma loo ci ñaan mu am bëgg-bëggub àdduna fi mu ne lenn laa ci am muy sama jabar jee rafet ba dàq ñépp ñi ci tund wa ak gox yépp na dàq ci àdduna bi daal loolu rek mooy sama bëgg-bëggu àdduna daa di tifli raay ci kanamam daa di su jóot na fa rëpp lu mat ñaari minit di sant suñu Boroom daal di siggi ñëw ne sëriñ bi jël naa benn ñaan ba ñaan naa ca la ca des ma nga ma bàyyi fi amatuma ci soxla mu ne ko waaw ma ne de amu ci soxla ndax moom mënatuma cee def dara yow yaa loo ci xew yaa ko ciy def ñu daal di tàggutoo bi ñu tàggutoo war seeni daamar wuti dëkk ba ñu demee bay jub dëkk ba seen tund wa ñépp a ngi daw wët si këram ndekete ba mu ñaanee loola rek ci guddi ndaw sa daa rafet ba nga xam ne buñ ko dugalee ci néeg leer gi day def ay ceeñeer di génn ci néeg bi mu gis nit ñi di ñëw wër kër ga mu fees dell ñu jóg ko daal di sant yàlla egsi rek mu génn song ko ñoom ñaar ñëpp ñuy doon mu ne lii lan la ñu ne lii lan la ñu ne lu fi indi nit ñi lu fi indi nit ñi kay jëta laaj li am te kenn xamut lu mu ak fa mu bawoo ki ñaawoon ba bu tëboon bukki tëb bootul moom ngay jaawaleeg bukki ba bu dee da ngay fàdd moom ngay fàdd mu ñaaw bay nuroog ti luggu seex bu téel ndeysaan yàlla rafetal ko tey jii ba mu dàq ci tund wi looloo fi dajale nit ñi ñu sant yàlla ginnaaw ba ñu jooyee saafantoo doom yi ak njabootam bég xarit bi bég lool sant yàlla waaye muy lu doy waar mbokk yi ndax nit ku ñaaw ba gën a ñaaw ñépp nga ñaan yàlla mu rafet ba gën a rafet ñépp mbokk yi loolu lu mat a seetaat la te lu mat a bàyyi xel la kon nanu jàpp na ñaaw yàllaa koy tege rafetam rafet goo gis ci dogalu yàlla la waaye dafa am ay jàngat ci biir yu bari yoo xam ne war nañ ko cee bàyyi xel ndax dafa mel ne làcc wu jëkk wi lañ nekk ak yéen ñaareelu làcc wi lañuy dugg ak yéen ba xam rafetaayam boobu nan lay deme tund wa daal ñu ngi ñëw ñu ngi leen di berndeel chef de village bii di xaritam jox na ko dudd bu doy saa yu xëyee mu mel ne xew a fa am ñu teg mbana togg di yekkal nit ñi ku ñëw xool yéemu sargal ko dellu mbokk yi loolu day waar la de wante dafa mel ne li nu cëraloon ci waxtu wi dafa jot ñaareelu pàcc bi lañuy song bu beneen yoone ngeen xool ko kon mbokk yi mu mel ne nag wëpp wi yéen koy am dimanche muy dibéer ji tey ci la tàmbali waaye insha allah àllarba ak jàmm danañ defaat beneen pàcc bi maanaam li topp ci biir dina leen ko andil muy ñaareel bi ngeen dàkk ko àllarba ci Kóllëre TV di site internet bi nga xamante ne moom moo not lépp lu baax dugal ko ci biiram fasanteeg moom kóllëre ki leen ko defal Baye Cheikh Gaye Ridial bëgg fàllu noo ko boo ko bëgg alias Baye Fekke
kon ba àllarba ak jàmm lu waay def boppam.